live bi Naby Vision pour coalition Diomaye Faye la les responsables coalition bi dama bëgg ngeen déglu ma tuuti rek un ennemi d'hier ne peut pas être un ami aujourd'hui c'est impossible sa noonu démb mënul nekk sa xaritu tey Bougane dafa naa fekk Bougane businessman la politicien professionnel la Sonko woo na ko ay yooni yoon muy tànxamlu bi mu demee wuyu ko dafa poser ay conditions yoo xamante ni Sonko d'accord ci te Sonko def na ci live wax ci tuddul turam mais ni mu waxee ñun ñëpp comprendre nañ Bougane lay waxal ak yeneen nit yi nga xamante ni dañoo am même idée moom mooy ñëw jàppale Sonko jàppale projet bi pour après am ci ay intérêt ñun projet bi boo gisee ñu ci rey suñ boobu da ci xaru boobu ba léegi di ci jàpp di ci liggéey te lu ne dégg nañ ko si du pour suñu bopp xaaruñu ci ñaari salaamaaleykum buñ koy def c'est juste pour voir mbir yi changer mbir yi évoluer mbir yi développer Sonko ci boppam bu ci defee lum ci warut a def danañu trouver ci chemin moom xam na loolu dañ ko may lu toll ni peppu ceeb te xam nañu du def loolu moo tax ñu am confiance ci moom loolu moo tax ñu topp ko loolu moo tax ñu koy soutenir loolu moo tax ñu jël risque yépp pour jàppale ko pour projet bi développé wu pour Sénégal mën a avancer Bougane dem na fi seeti Adji Sarr ba may ko xaalis Bougane journalam ak telem utiliser na ko di fi attaquer Sonko ak di chantage nit ku mel noonu mënuñu ko wóolu publication bi ma mujjee def ci sama page ni ci mbiru Bougane la majorité d'accorduñ pour mu bokk ci coalition bi il faut ngeen déglu militants yi déglu leen patriotes yi déglu leen peuple bi aussi parce que peuple bi bu ngeen woowee peuple bi ñu génn ñëw wuyu leen directive yi ngi leen di jox boobu ba léegi ñu ngi koy respecté di ko topp pièce par pièce ok donc respecté leen militants yi bëgguñu Bougane bokk bu mu bokk bu leen ko xajal bu mu fa ñëw parce que bu ngeen ko bàyyee mu bokk man dinaa am lu ma wax de te li may wax du leen neex bu boobaa du leen neex dal il faut ngeen respecter militants yi ñun ces genre de personnes là bëgguñu leen soxlawuñ leen dañoo war a changer loolu dañ leen war a éradiquer dañ leen war a jëlee ci champ politique bi dañ leen war a jëlee ci suñu mbiru réew loolu moo tax ñuy xeex mënuñu nag yéen ngeen di woote changement ñu leen di soutenir depuis boobu ba léegi mais ngeen di jël ay n'importe qui di leen inclure ci projet bi duñ ko nangu duñ ko accepter quoi nit mënoo bëgg le contraire nit mënoo bëgg li ngay bañ quoi li nga ne moom nga bañ li nga ne moom ngay xeex ba pare nga bëgg ko mënul nekk comprendre nga donc Bougane ak Macky Sall Idrissa Seck ak yeneen ñi fi nekk ni di ratatati pour leur intérêt personnel bëgguñu leen ci coalition bi que ça soit très clair dans vos têtes man loolu laa amoon lu may wax Bougane moom mënul bokk quoi c'est impossible parce que en ce moment il est coincé Bougane bu bokkee ngeen permettre kon Barthélémy Dias mu bokk ak Khalifa Sall parce que man Bougane ni may xoolee Barthélémy laa koy xoolee bët bu may xoolee Bougane bu may xoolee Barthélémy laay xoolee Bougane bët bu may xoolee Khalifa Sall laay xoolee Bougane ñoom ñëpp a yem ils sont là que pour leurs intérêts on ne veut pas de ces gens là si suñu projet loolu daal laa amoon lu ma sama xalaat laa wax nag quoi te su nga li ma wax ne la majorité militants yi loolu la ñu wax c'est vrai que jégal mais sa ennemi moom boo ko jégal na la leneen dafay préparé wu pour rendewaat la ennemi rek la mën a nekk même bu sangoo ba set sol yére yu bees du tax mu soppeeku parce que ci deret bi la nekk mënu laa bëgg même bu leen jubóolelee même masla bi nii même bu changé stratégie yëpp
ay delloo rek opportuniste la bu mag donc bu leen ñu fontoo quoi à la fin yaa ngeen jëf dem leen jëli seen carte ngir yàlla ak yeneen bi parce que en ce moment mënatuñ fee wax luñ fi waxul woon mënatuñ fee def luñ fi deful woon lenn rek la ñu war a def mooy militant bu nekk na dem lijjanti carte militant bu nekk au moins fexel ba nga votaloo benn nit même bu dee benn nit nga convaincre pour mu votel Diomaye rek dañuy gagné premier tour dañoo war a gagné ñun demuñu deuxième tour ñun ñi dañoo sonn Sénégal coow lu dafa bari problème yi bari comprendre nga depuis des années ñu ngi nekk ci ay coow ci ay rayante ci ay xuloo ci ay xeex ci ay jàppal bàyyil xanaa sonn leen mais jële leen fi ñi ñu jóge fi dellu ci jàmm nekk ci jàmm ñi ñu lekk ba suur naan ba mande ñi ñu liggéey ñi ñu nekk ci jàmm quoi ñu pare ci politique kasaw bii quoi on peut faire mieux vraiment Sénégal dafa soxla jàmm te kenn mënul andi boobu jàmm budul ñun peuple bi ñun ñoo fa war a jëlee politiciens yi il faut politiciens yi commencer comprendre que pouvoir bi dëgg-dëgg peuple bi moo ko yore ñu fal leen ba pare contrôler leen ñu liggéey mun a ñëw liggéey ñoom ils nous trouveront sur leur chemin. Naby Vision. amul Sonko amul ma Demba amul ma Samba kuñ fi jox réew mi te liggéeyoo di nga dégg loo mos sa dégg dinañ ci yow la ñuy xëy ci yow la ñuy yendu ci yow la ñuy fanaan Sénégal dafa war a dem il est temps mu dem quoi wax dëgg fa yàlla ñun ñu sonn nañ trop. yaa ngeen jëf merci. salaamaaleykum wa rahmatullah ma ñëw rek juste def benn njàngat bu ndaw ci élection yi jublu dëgmal def benn alerte surtout benn sensibilisation ci ñëpp ñi nga xamante ni ay militants lañ wala ñu nekk ay sympathisants wala mu nekk ñoo xamante ni véritablement am nañ yàqin ak yéene soutenir donc le projet de PASTEF à travers la coalition donc Diomaye di wax rek ne nañ continuer donc di def focus mais également solidaire entre ñëpp également s'ouvrir à tout le monde ñi nga xamante ni jot nañoo fësal seen jàppale ci bokk ci en tout cas coalition Diomaye bi ñooñu nañ leen jàppee ni suñu bopp même ñi nga xamante ni ñëwaguñ muy Bougane Gueye Dany wala muy keneen ku mën a donte ni amoon nañ ak ñoom ay xaarma yàlla ci gisin. Je pense qu'aujourd'hui, ce qui fera survivre donc le PASTEF, c'est un esprit donc de dépassement. Maanaam bu ñuy wax esprit de dépassement nag mooy jéggale ak jëllale parce que ñi nga xamante ni tey moo dal Macky Sall li ko fi indi lu bëri na ci mooy fayantu ak bañ ak fayantu baaxut nit du fayantu ñun notre grandeur c'est dans les moments yi nga xamante ni plus difficiles ci la nit ki di pardonner ci la nit ki di jëllale ci la nit ki di baale donc ñi nga xamante ni y compris sax ba ci taxawu Ndakaaru ñooñu du suñuy noon buñ leen def noonu donte ni sax li passé na nañu jàpp ni c'est une page tournons la page dañuy faral di wax ni on peut pardonner même si on n'oublie pas mais dans le cas actuel jarutut ñu am benn xiiroo ŋaayoo ak ma Samba ak ma Demba ci wax ju sew ci wax ju ñu defoon ci jëf ju ñu defoon ci ay positions yu ñu am le seul adversaire que nous avons aujourd'hui Naby Vision. que nous devons battre mooy le régime donc de Macky Sall fexe ba am une substitution boo xamante ni fi muy jógee ci Pastef lay jógee loolu la Ousmane Sonko mës a gëm ba tax na ni mu doxale ba fii loolu la firndeel par conséquent c'est à nous aussi militants sympathisants yépp ñu def preuve de grandeur esprit de dépassement par rapport ak yenn velléités yi doon am yenn xiiro ŋaay yi doon am ci Massamba Mademba ñu jot a ñëw alhamdulilah consolidons donc les positions allons ensemble ak ñoom accompagnons-les parce que ñu bokk principe ñoo mën a ànd principe donc moo tax ñu ñëw c'est mën nañoo ba sax partager yu bëri ci ñun mais c'est parce que gis nañ ni aujourd'hui la réalité mooy su fekkee ni bëgg nañ nguur gi jóge fii il faudrait ñu demandoo ensemble ci benn optique te optique boobu moo am solo te loolu rek mooy li nga xamante ni moo mën a prévaloir ci élection yi par conséquent ñi ñëwagut ñu am yaakaar ni mën nañoo ñëw
excuse-moi muy Bougane Gueye Dany muy waa PDS ak ñeneen suñu ñëwee ci ñun alhamdulilah bu ñu ñëwut ci ñun tamit feneen fu ñu mën a dem ba mu des waa parti au pouvoir bu boobaa nañ leen ko nangul rafetlu leen ko parce que tamit ëllëg du añ du reer mais lu mat a sédd la PDS quoi qu'on puisse dire am na comme également Bougane Gueye gi quoi qu'on puisse dire am nañ leur présence peut être toujours utile comme peut être donc aussi toujours fatale buñ ci négliger dara bu ñu demee feneen fu dut ñun mën nañu aussi mujjee ci ñun moo tax donc ñooñu aussi quel que soit alpha nañ leen di sóor jox leen cër bi lu ñu war a wàccoog ñoom li des mooy xoloo bi xoloon nañ ko ba pare boo xoloo nag ba pare wax li nga wax ba pare da ngay xam ni jéggale moo fi des ak kum mën a doon fu mën a jóge nañu baal ñëpp jéggal ñëpp ba pare jéggalu leen parce que tamit nit ki mën nga jàpp ni dala tooñ wala dala def yow it aussi mën nga koo amal àq donc àq mën na féete ci côté yëpp donc ñu rafetlu ànd ci benn logique boo xamante ne logique d'ensemble unité donc boo xamante ni moo ñu tax tey li ñu bëgg ñu mën ko am ci anam yu am solo bokk ko Sénégalais yi parce que ñoo bokk conviction boobu beneen bi mooy campagne bi campagne bi nag pour ñu gagner ko je pense que ku si nekk si ñun war na considérer moom candidat la maanaam candidat bi ñu war a fal dafa jàpp ni moom candidat la te campagne bi nañ ko commencé ci suñu biiri kër muy ñi nekk fii ak ñi nekk ci bitim réew surtout diaspora bi je sais que ni da ngeen voter waaye il faut faire voter voter et faire voter loolu mooy donc le slogan je vais voter mais je ferai voter maanaam dinaa voter mais man sama famille également dinaa leen campagne donte ni du ma ci xuloo du ma ci xeex mais campagne bi nañ ko commencé suñu biir famille convaincre suñuy njaboot suñuy jabar suñuy sœur suñuy yaay suñuy papa bu loolu weesoo ñu wëlbatiku ci quartier bi convaincre ay am di jàmm ji dëkkandoo yi pour que ñu voteel ñu bu weesoo quartier bi ñu yéegaat ba ci commune bi yéeg commune bi yéeg département bi yéeg ba ci région bi loolu suñ koy defee jéego bu ñu jéego c'est un pas mais on va tenir à gagner à chaque pas jusqu'à ce que chaque pas tey day permettre ñu rencontrer d'autres pas yoo xamante ni dañuy jóge feneen di def ni ñun su ko defee ensemble mooy li ñuy wax wër ndomba donc bu ñu dajee rek mu nekk daje bu neex parce que dafay fekk ni fépp nooy na suñu demee élection dinañ ci mën a am yaakaar bu ni li ñu am yaakaar ci gagner au premier tour mën na nekk te incha allah loolu mooy challenge bi. alors challenge bi mooy loolu te pour ñu mën ko dem il faut que chacun s'y mette ku nekk def ko si yëfi bopp. te bañ a yem ci comme man li may wax dama koy def démb rek laa jóge ci sama waa kër informer leen li ma leer mooy sama jabar samay rak sama yaay ak samay mag li ma leer ba leer ma ni bu vote amee incha allah ci Pastef la ñuy voter donc ku nekk nag jéem a fagu loolu te yemuma fi maa ngi wër donc li ma wër pour convaincre leen ñu voter dans la même mouvance donc chacun doit faire la même chose se garantir minimum que ni di nga mën a indi 10 électeurs bu néew ko bëri yoo xamante ni yow yaa leen di faire voter au-delà donc de ton vote loolu moo am solo te noonu lañu mën a gagner donc les élections davantage haut la main je pense que suñ ko defee ça va faire résultat et en même temps ñu tenir compte ci sensibilisation bi ñi am expérience de vote ñi am expérience de vote mooy mag ñi nga xamante ni du ñu tardé élection rendez-vous électoral mag ñi mooy sunu papa yi sunu maam yi sunu yaay yi ñooñu noonu bokk nañ ci ñi nga xamante ni il faudrait ñu gën leen di sensibiliser gën leen di ñaax gën a gunge leen gën a ànd ak ñoom. ensuite maintenant mooy les primo votants ñi nga xamante ni jotaguñu voté ñu boole leen ci et bu ñu demee ba Sénat aussi joxe liste bi officielle bi génn ci Sénat mu war a nekk liste bi ñuy dem nañu jàppale ñi nga xamante ni mësuñoo voté ñu xoolal leen ndax ñoo ngi ci liste bi parce que sensibilisation bi loolu da ci bokk l'information mais également l'éducation au vote fexe ba gindi nit ñi ku si nekk par rapport ak sa carte électeur nga ne ko bureau nangam ngay voté le jour donc du vote parce que foofu la nekk loolu aussi ci pendant lañ koy def loolu aussi sensibilisation bu am solo la ci ñoom ñu xoolal leen ci internet bi outil yaa ngi fii ndax sa carte d'électeur moo ngi ci wala nekku ci su ci nekkee kooku noonu jar na sensibiliser mais gindi ko ba woon ko ban bureau la war a voté su vote jotee loolu également ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax di ko boole ci sensibilisation yi di ko boole ci information yi ñuy jox électeurs yi ak ñi nga xam ne dañ leen di sensibiliser au-delà donc ñu woon leen simplement liste donc Diomaye Faye te ñëpp xam nañ ko donc c'est des informations utiles et nous devons accompagner bu baax a baax
ñi nga xamante ni voté guñ pour ñu gën a mën a am expérience boobu gën a mën a gindiku ci à temps ba nga xamante ni dara duñu bett. maintenant le fichier électoral ak vol yi ñu ciy wax. loolu également vigilance la laaj. fépp fu nit nekk fépp sénégalais nekk rek am na patriote bu fa nekk am na ku bëgg réewam bu fa nekk am na ñu fa taxawal ñu fexe ba nga xamante ni tamit fépp fu ñu gis loo xamante ni jaarut yoon am na fu ñu ko mën a njaxtoo comme ni législative yi dem ci gendarmerie force de l'ordre yaa ngi fi su jaarut yoon force de l'ordre dinañ ñëw arrêté bureau boobu wala dinañ ko tas donc ñun ñoo mën a am vigilance boobu xool bu baax et puis donc ñi nga xamante ñoo nekk ci parti bi bureau de vote yi nga xamante ni sont officiels bureau de vote yooyu ñu fexe ba ñëpp xam ko beneen bureau de vote bu officielul buñ ko gisee ñu teel ko dindi teel ko gantal ci sensé donc je pense que loolu aussi ñi jiite parti bi war nañ ci am vigilance ba nga xamante ni bureau de vote yi officiel l'information ci de façon cartographique dañ ko def ci cartographie bu leer nañ nga xamante ni citoyen bu nekk fi mu nekk gox bi mu nekk dina xam ñaata bureau yu ñoo fa war a nekk beneen bureau bu fa yokk bu fa bokkut ñu xam ne bureau fictif la bureau boobu n'est pas officiel ñu déclarer ko dénoncer ko fexe ba nga xamante ni kenn du fa voter ba loolu du am donc je pense que loolu mooy li nga xamante ni mooy sunu taxawaay vigilance donc davantage par rapport à ça pour que ñun li ñu bëgg incha allah au soir donc du vote ñu mën ko am peu importe ñii nekk nañ ci ñii nekkuñ ci fichier bi bu doon fukki nit la nañu gëm ni juróom-ñaari nit ñi sont convaincus que ni régime bi dafiy jóge te ñooñu bu ñuy voté Pastef la ñuy voté nañu nekk toujours convaincant par rapport à ça vote buñ ko defee ñu anam yi ñu ko war a defee incha allah on aura donc la victoire au soir donc du 24 mars donc 2024 je vous remercie incha allah